Isa moy baytu alquran alif gi moy ayatul kursi lam gi moy la xat jakum qaf gi ne moy qul allahumma ragi moy rabbana ne hamza bi moy amana rasul nun gi moy nun wal khalam mo nun wal khalam kuko man mu jang kuko manul mu deglu ne mu deglu ta wax amin iman lenen ñu ñaan ci yalla